Ousmane Xuma laa bëgg a nettali suñ borom teel koo may mu wat alxuraan lool mokkal gu wér goo xamante nii foo ko mas a fekk boo ko fëggee ne ko dara ci alxuraan mu wax la baat ba ca topp donc koo xamante nii ngërëmul ñaari wayjuram man maa toog ak sëñ Mudu Mbàkke mu sëñ Amatu sëñ Baara wayjuram gërëm ko ci sama kanam wax ma ne ku ko gërëm laa la ca gën a wér ne mooy ki nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Waalo Mbàkke yabaloon mu doon ko taxaw ba mu dikkee li mu wax ci seede mat na seede sëkk mooy mag ñi nga xamante ni am na ñeen fukki at ni leen sëñ bi xammee la xamee sëñ Ousmane mi ci nangoo joxe addiya ak maandu ak bëgg boppam ak dawug tooñ weesuwut di kaf ci mbir nit ne la bëgguma lii nit woo la di la ko laaj nga ne ko ni waxoon na ma lool te loolu lu wér laa ci am dafa am bis boo xamante ni sëñ Mam Mor Dia dafa yor benn vidéo boo xamante ni ci Talla Sey la bokk Talla Sey woo Baye Ousmane ne ko vidéo bi ma gis gars yi di ko seet bu dee yaa ko yor bëggatuma nga jox kenn mu ne ko dama ci kaf rek ñu toog tuuti Baye Muudu Dia woo ko di ko laaj ngir suñu jotaay yi ñu xaru nga xamante dañuy toog suñu biir di yàqante yooyu noonu ñuy def ay kaf la waaye ba mu ko woy wax ko dana ko Talla Sey kat nee woon na ma bu ko wane te man bëgguma tooñ loolu ci melo nit ku baax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jub doo nga tax yàlla jëlee ko ci biir askan mi bokkoon def ko mu gën ñëpp waaye mënoon ne lii la ko defal yàlla daa pare ci léppam kon ñi ngi dalal suñu xel ci moom bu baax a baax a baax a baax ba ca toppit man sama jëmi bopp dugg naa ci soxna maa ngi ko fekk ca Kolobaan li may wax Cheikh Waalo mi mat na ki seede ma ne ko man de sama bis bi dafa ñëw te dama cee jaaxle lool mu ne ma waayi sëñ Touba nga loolu nettali naa ko sëñ Cheikh naa jaxate ku ko gis man nga ko laaj mu ne ma yow waayi sëñ Touba nga waayi sëñ Touba du jaaxle barkeb Cheikh Ahmadou Bamba lim ma jox ci sama bisu xew ñi ma bokkoon ndey ak baay joxuñu ma ko barkeb sëñ Touba lay seede li may wax bu fekkee dama ci dugg ak pukkare billaahi balaa bëtu set yàlla naa faat li ma ci jubloo wax rek mooy yéene laay waxee Cheikh Waalo mi daf maa woo ne ma ñeent fukki guddi sëñ Ousmane yi dañ koy def ma ne ko bari waa na ñu bari ñoo xamante ni ñëwuñu woon ca bis ba tey jamono dafa xat lool dama bëgg buñ jullee ba ca ñaari fan ñu defal ko bis boo xamante ni ñëppay daje ñëppay am jot ñu ñaanal ko Cheikh naa defe naa wax naa la ko mu raatee ànd ak man lool mu dëppwaat ak bis bi nii li ma ci jubloo wax mooy nañu xam ne lu baax rek moo am solo gis nga aji tëdd ku am ngërëmul boroomam bis boo ko waxalee loo xamante ni amut billahi wallahi wa taala bala ngaa dugg ci bàmmeel yàlla wan la ko kon fas yéene jom naa di fenal koo xamante dafa wàccu liggéey kon ñi ngi sant yàlla baax dala suñu xel ci moom di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na dajee ngërëma sëñ Tuubaa waaw daara ji moom maam lu yàgg la daal lu yàgg la ndax ba ñuy doon ay tout tànk ñun ñii ñëpp booba daanaka xamuñu woon sax lu bëri waaw booba la daara ji sosoon ñu tuddee ko soppe sëñ Amsatu la njëkk a tudd daara ji waaw boobu la njëkk a tudd di ñuy dox di dox ba am beneen kuréel boo xam nekkoon na si koñ bi tamit ñoo xam ne ñi ci ëpp bokkoon nañ ci ca kuréel googa yàlla dogal nag ñu boole woon ñaari kuréel yi léegi bi ñu leen boole biñ ci demee wax ko sëñ Amsa bu yabal ñi sëñ Modou Aïssa moom sëñ Sidi Muxtaar waaw léegi bi ñu fa demee moom moo ñu tuddee Bidaayatu Xidma gii muy doxee nii moom moo ñu ko tuddee waaw booba léegi nag ci lan sax di ci dox bu baax waaw comme ni ko sëñ Ablaye waxee rek bis moom chaque année da daan am waaw ren nag moom ñu am suñu membre boo xam ne moom kenn la woon ci liggéey bi daal ndax ak pasteefam ak bëggam waaw bu ñu jugee ñun ñëpp xam na ni manqué na fi daal moom manqué na fi bu baax a baax looloo tax na ren bi moom ñu boole ko bis bi di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanalaale waaw kooku moom mën na ni kenn la ci liggéey bi ndax ñun bañ ko xamee ba léegi bañ xamante yàgg na ndax ñun ñëpp ñoo bokkoon doon ay gone ci koñ bi waaye depuis ñu ko xam ba léegi nag moom ci lii lañ ko xam ci lii lañ ko mës a xam ginnaaw bi mu demee jàngi daare alxuraan bi mu ñibbisee ba léegi moom ci lii ba ni mu fi jógee ci lii lañ ko xam moom wax dëgg yàlla léppam liggéeyal sëriñ bi la waaw moom dara niilu ci ndax ay waajuram yóbbu nañ ko mu jàng daara ba mokkal ko ba bind ko bi mu ñëwee tamit ci liggéey sëñ Tuubaa la nekk ba wàcc kon ñun tamit ñu ngi ko ci ñee bu baax ci tawféex boobu mu am waaw ñu ngi ko ci ñee bu baax. waaw mën naa ne laaj nga ma laaj bu yomb a tontu waaye bu jafee tontu ndax laaj nga ma ci jëmm joo xam ni maanaam mënoon na maa yem ci rek ku bëgg sëñ Tuubaa te nanga koo liggéeyal la waaw ku gàtt fan la nag maanaam ci zaahir waaye mën nañ ne tamit gudd naw fan
ndax séjour bi nga xam ne am na ko fii ci àdduna li ñu xam ci moom mooy ndaw loo xam ne bi mu xàmmee rek teel a mokkal alxuraan nekk ci xasida yi sëñ Tuubaa di nab nabi ku teel a mokkal alxuraan la teel a dugg ci daara ji am pas-pas loolu di liggéeyal sëñ Tuubaa te boole koy ko caaxaan loolu lañ xam ci moom. waaw moom laa lay wax waaw mu doon jëmm joo xam ne maanaam wax ci moom yi giñ naa ko sëñ Tuubaa dafa xaw a tiis ndax doon gi mu doon gone ak mbaax gi nga xam ne moom la ko ñëpp seedeel maanaam mu yor jikko joo xam ne maanaam jikko yi clean sheet la ñu anglais yi waxee quoi waaw maanaam man de wax dëgg yàlla li ma xam ci moom maanaam mosuma gis muy jëf benn jëf boo xam ne jëf bu safaanu la gone la waaye jëf yim fi jëf ci fii ci duniyaa moom maanaam wax dëgg yàlla am nañ yaakaar ci moom waaw dem moom bett la saxo waaye gosam da cee raw ndax gone goo xam ne amu ko fanweeri at daal di làq waaye suñ borom la ay mbiram demee noonu waaw suñ borom la ay mbiram demee noonu waaw ñun duñ jug ci di ko ñaanal bis bi dañ daan ko amal at mu jot waaye bi nga xam ne xew-xew bi suñ borom dikk naa ko dogalam maanaam ñu jëlee ko fan daan ko defee indi ko fii ci këram di ko ci ñaanal di ci sàkk mboolem taalibe yi yëpp nag ñu koy ñaanal fu ñu toll ñun moom du jug ci ñun fu ñu toll ñu ngi koy ñaanal te di ko fasaaleel bëggee nañ ko noo xam ne kawe na suñu njort goo xam ne tële nañ ci wax ko doonoon na jëmm joo xam ne yàlla mi ñu tiim xam na ni boo waroon ci koñ bi laaj di nga dégg leneen loo xam ne maanaam man mënta génn sama laaj mi boo gisee ni may waxee sax xam ni maanaam ku amoon ak cofeel laa ci moom. bismillaahi rahmaani rahiim ma jóg ta sàlloo jooya ko tiislu muñ ta gërëm loo buur ak dogal ba ma jóg ta sàlloo jooya ko tiislu muñ ta gërëm loo buur ak dogal ba gannaaw si diixu la jël faaruuxu diine di yuuxu mu yóbbu ban ba dameel ak yi teeñ bur yàlla yaa sañ xëy ngenu tey xañ Usmaan xarit ba tey xol bi daa fees ngir làmbu aw tiis ngir deemi dul jaas jël na xarit ba yaa màgg ay wor dunyaa amoo ngor tey ki nga xëy diir moo doon xarit ba ay wor nga baaxoo jël nga siddiixu jël nga faarooxu gannaaw yónneen ba ña topp yónneen ñépp nga jël leen xàll yu Usmaan jël say xiban ba ña sañ ci ngir ya jeex nañ ci dunyaa jóg war na gaaya waajali dig ba yéen ndaw si leen buur te jox ma sataar kii jooy ko daa war ay waay xarit ba soppem ba wéet na tey gët ya taana ba muy wesar naa ma jooy xarit ba sëñ Mbàkke waayam jooy na ba far luum wéetal nga dundam tooyal xolam ba ñëw na soloo ma wesar na jox ma tanaa jooy le ma Usmaan xarit ba yàlla bu soxlaa ku soxla neen la tey buura soxla jël na xarit ba wan nanu gannaaw dëddu ci ak ndaw tey wéeta far gaw ku doon xarit ba moom de jikkoom sax mëneesu koo wax bëggam nga daa jeex ci mbindi ban ba na yàlla fay ko yéeneem tëful ko tawanalee ko ak say xiban ba wéetal nga xol yi tuur nga rangooñ yi tey jii kuréel yi jooy nañ xarit ba dunyaa ngi noonu lu mu wax du noonu lépp ma juunu nañ waaji dig ba dunyaa ngi noonu lu mu wax du noonu lépp ma juunu nañ waaji dig ba ku génn ci néeg day tëddi ci jaat ku waajul ëllëg réere na buur ba réere dogal ba réere attem ba dég mali dun ba réere na sañ-sañ ba dunyaa de fëx na te dab ko faat na ku jooyit war na jooy leen xarit ba dadul ma dunyaa te daw pexeem ya naa tëj te far ñaan bur yàlla Usmaan yewoo fa jinaan fa say xiban ba naa tëj te far ñaan bur yàlla Usmaan yewoo fa jinaan ca say xiban ba na réccu jaaram ngir neexu fam jëm barkeb turandoom ka gëm yónneen ba amina nee leen amina amin bi jaaxi yónneen ak say xiban ba Allah
توكل فاجم امركم وسركم ثم لا يكون عليكم خمة ثم اقضوا اليه ولا تنصرون ما عرفوا هناك للذين احسنوا